mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci sunu vision lay di Jolof di jaajëfal internet yi bu baax a baax aman mbégte dellu soit Seyfa Fitness di suñuy partenaire ànd ak coach Jules di leen jaajëfal di leen ziar bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo ni seetaan à travers sunu vision di jaajëfal sunu cadreur Cheikh Si bi ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu ñun ànd lépp ci liggéey bi aman mbégte tey dellu soit ci Seyfa Fitness mu am xar kanam bu yees xam naa di ngeen ko gis à travers image yi ñu yokk cere doolu ñeex macha allah ñu ngi nuyu ki nga xam ne mooy le président Seydou Ndiaye Abdou Aziz coach Jules yi nga xam ne vraiment dem nañu nduggi indi matériel bu am solo pour ñi nga xam ne ñooy askan yi nga xam ne ñooy fréquenter Seyfa Fitness danaa leen c'est le meilleur lépp loo xam ne soxla ngeen ko ci wàllu matériel fii lay xoyame ñoo fi mën amul morom donc si coach bu expérimenté boo xam ne macha allah liggéey bu am solo lay def coach Jules ñu bàyyi la nga nuyoo internet di ñu tàmbali tey waxtaan. waaw di jëjëf ñu ngi lay fay di la jaajëfal di nuyu aussi téléspectateur suñu vision lay di Jolof di am contentement di ñëwaat ci beneen émission di waxtaanee njëriñu sport ak lu jëm si sport waaw tey nag ñu ngi lay dalal fii ci Seyfa Fitness comme ni nga ko waxee ci sa kàddu yi njëkk. mooy beneen xar kanam nga fi fekk. parce que boo xoolee comme ñu ngi ci fin d'année bi dañoo waxtaanoon ñu nag comité bi directeur bi le président Seydou Ndiaye le gérant Abdou Aziz Ndiaye ak les coachs. ñu ne dañuy war a changer matériel bi indiwaat beneen xar kanam moom nga fi fekk nii pour satisfaire besoin clients yi besoin de la population daroise. lépp daal lu ñu fi def daal pour seen njëriñ la. macha allah. am na solo tey ñu war a waxtaanee baatu koor maanaam tànk yi. tey moom la ñuy waxtaanee parce que loolu la ñu war a woon gars yi ñu ngi koy defee est-ce que mën nga dellu si tuuti ci li nga xam ne aussi moom mooy di gars yi di yëkkati mais tànk bi souvent. gars yi duñ ko defar. léeg-léeg may tooñ gars yi sax man leen di jàpp Mickey quoi. waaw baax ci suuf tuuti. château d'eau waaw château d'eau mu ngi noonu. waaw c'est important. waaw DJ li nga wax dafa am solo parce que boo xoolee lépp loo gis rek fondement bi moo ëpp solo. moo mel ni ngay tabax sa kër rek da ngay def fondement bu solide. pour lu ci tegu rek mën a taxaw. mooy yaramu nit. boo xoolee lépp lu yaram bi di tànk yi ñoo koy dékku. kon nga travailler sa haut du corps bàyyi bas du corps bi da nga am déséquilibre. te déséquilibre boobu mën na la jural yeneen ni jàngoro. parce que sa poids du corps bi ci kaw bu ëppee ci suuf rek mën na la indil problème genou. indil la problème dos. indil la yeneen problème nga am déséquilibre boo xam ne dina la sonal. moo tax di ko njëkkee entraîné ko ba mu baax. nga teg ci leneen lu am solo la. kon tànk yaakaar naa ne daal bu fekkee ci musculation moo gën a am importance ci musculation. tey pratiquement bu ñu demee ci image yi. dinañ war nit ñi pratiquement fan la ñuy commencé ak lu ñuy soxla ci tànk bi est-ce que tànk bi aussi ba balaa ñuy dem ci image yi est-ce que tànk yi dafa am lu mu laaj loo xam ni pratiquement fii la mën a yem wala mun nañ koy charger di ko charger. waaw boo xoolee bon comme li ñuy wax chaque jour rek booy def musculation dafa am loo xam ne da nga ko war a déterminer. c'est un travail préalable bu nga war a def. mooy déterminer sa 1RM. mooy le maximum d'une répétition. te 1RM boo xoolee mooy nit ki nga xam ne charge boo xam ne mën na ci def benn yoon ci lay yem. kon kooku loolu mooy 1RM am. léegi nga xool nag 80% de son 1RM ngay travailler ak moom. wala 70% de son 1RM. c'est-à-dire da ngay jël su fekkee ni moom 100 kilos une fois la ci mën a def benn répétition kooku mooy 1RM am. léegi boobu ngay travailler 70% de son 1RM da ngay jël 100 kilos multiplié par règle de 3 ngay def multiplié par 70 divisé par 100. mu jox la environ benn poids. soit 60 wala 55 mu travailler loolu. léegi loolu moo ci am solo mais nag am na yenn ci exécution bi bu baaxul mën nga jox sa bopp problème gonarthrose mooy problème articulation. ci genou bi mën nga am tamit ay déchirures au niveau des ischio-jambiers. mën nga am tamit bon ay blessures musculaires comme ay contractures ay élongation ay yooyu ne mën nga ay crampes yooyu mën nga ko ci am quoi. moo tax foog nga am un suivi bien fait un professionnel tamit bu lay joxe un programme ba pare wax la dosage bi. et les répétitions à faire. mais posture bi moo ci ëpp solo posture bi parce que boo xoolee articulation bu nekk am na lu mu war a def ak lu mu war a def.
am na yoo xam ne da ngay def flexion am na yoo xam ne dañuy def extension mais am na yoo xam ne mën nañu bañ a def rotation mën nañoo def bañ a def abduction mën nañu bañ a def adduction yooyu yëpp nag boo xamee ba pare nga sécuriser dina fexe blessure yi bañ a bëri ci c'est très important mën nañu dem léegi directement waaw léegi dañuy dem comme ça bu ñuy defaale tuuti anatomie waaw parce que boo xoolee comme ni ñu wax récemment bi émission bu jàll bële ñu ngi doon wax ci anatomie di wax muscle yi ñaata la ci yaramu nit parce que boo xoolee y a 3 sortes de muscles bu nekk ci yaramu nit on a les muscles cardiaques le muscle cardiaque moom mi nga xam ne mooy cerveau beeg yooyu ñoom seen on a les muscles lisses mooy nga xam ne intestin yeeg yi nekk ci kii mais nag ñun li ñu soxal mooy les muscles squelettiques striés mooy muscle yi nga xam ne moo ñu permettre ñu def ay mouvement di def ay kii déplacement ay yooyu nag boobu moo ñu intéressé te boo xoolee tey ci muscle yooyu nag on peut avoir jusqu'à 639 voire 640 muscles parce que différence bi boo xoolee mooy comme la ñu waxoon dafa am benn muscle boo xam ne population mondiale bi 90% de la population mondiale amuñ ko mooy le petit psoas. waaw loolu tax léegi nag tey li ñu soxal nag mooy bas du corps bi ñu xool ischio-jambier yi ñaata muscle la fa nekk. quadriceps yi ñaata muscle la fi nekk. les gastrocnémiens bu ñuy wax les mollets ak les solaires ni ñu koy travailler. foofu daal lañ jëm tey loolu lañ leen proposé. parce que léegi dañuy ànd ak sunu caméraman Cheikh Sy bi ñu dem xool li nga xam mooy liggéey bi coach Jules di def. ok waaw léegi boo gisee dañuy def un petit réchauffement. ginnaaw suba ok. pour préparer le bas du corps. saa yu génn ma ko ñu koy wax rajo. pour mën a travailler. foofu naa ko defal. léegi waaw. ñu def jaar naa ko carrément talon fes encore. dafa sonn. encore ñu demaat avec les mains là. nga ànd ak loxo yi. loxo yi ci kanam nga ànd ak loxo yi mu mel ni kuy daw. encore ñu demaat une fois. une dernière fois. bi ñëw léegi élévation des genoux ayca genoux yi da ñëw ci kanam là. encore une deuxième fois. Top, maintenant, et là. Attention. Bien. Encore, on revient. Attends, c'est bon, doxal, on marche. Maintenant, on est là, top. On avance. Encore. 2, 3, encore. Top, c'est bon. Ñu ñëwaat, deuxième. Encore. Top, c'est bon. Maintenant là, on marche. Top. 2, encore. ñu wàcc loxo yi carrément wàcc. Allez, on change. Top, c'est bon. Et dañuy jël poids bi. benn jël ñu dem aller retour top. 1, 2, 3, encore 4, encore 5, 6, 7, 8, allez ñu wàññeeku top. 1, 2, encore 3, 4, 5, 6, 7, 8, top. On souffle. waaw léegi boo gisee nii def nañ commencé nañ suñu échauffement on a terminé l'échauffement boo xoolee liggéey nañ li ñuy wax les quadriceps boo xoolee li ñuy wax quadriceps 4 muscles moo ko constitué muscles yi ko constitué moo ngi nii on a le droit fémoral bu ñu amee droit fémoral bi léegi fii dañuy am le vaste latéral fii ñu am le vaste médial fii ñu am le vaste intermédiaire
muy 4 muscles yi ko constitué. boo xoolee aussi bu tourner on a travaillé encore avec l'échauffement stimulé nañ échauffement les ischio-jambiers boo xoolee on a le biceps fémoral le vas interne et le vas externe donc le semi-tendineux et le semi-membraneux mooy 3 muscles yi ko constitué le biceps fémoral le semi-tendineux et le semi-membraneux boo xoolee fii tamit les gastrocnémiens mu ñu wax lu ñuy wax communément par les mollets mooy nekk nii boo xoolee on a travaillé ak le solaire léegi échauffement boobu lañ def léegi on va partir ci machine yi bu ñuy wax Smith machine mooy bële machine guidée bi pour commencer avec squat ñu def ay séance de squat. léegi on va commencer avec les Smith machine bi boo xoolee nag barre guidée la quoi moo tax dañuy éviter di ko def ak koo xam ne débutant la parce que machine bi moo lay contrôler au lieu nga contrôler sa bopp machine bi moo lay contrôler. oui léegi on commence avec une charge légère dañuy jël 10 kilos de côté beneen côté bi ñu am 20 kilos. ñu commencer échauffement. ouvre un peu les jambes genoux vers l'extérieur léegi nag pour mu am sécurité dañuy ubbi tànk yi genoux yi du ñëw ci kanam day ubbeeku dem nii vers l'extérieur nga xam ne boo wàccee genoux yi dañ nañ am flexion bu normal ba pare extension bi day normal top ñu dem là ba pare loxo yi là dañ koy tourner carrément ba mu tolloog fi ok 2 3 4 5 6 7 8 9 allez 10 secondes maintenant on s'échauffe avec 20 kilos dañuy defaat charge pour ne 10 kilos ok on passe maintenant à 40 kilos même répétition la ñu am on va avoir 10 répétitions donc 1 2 3 boo xoolee exécution bi ni mu koy defee normal la parce que fii génne na au niveau du dos sécuriser na la partie lombaire ba pare mu ngi wàcc carrément mu ngi stimuler en même temps les fessiers et les jambes 7 10 secondes toujours dañuy dem def façon pyramidale la ñuy def chaque instant dañuy yokk charge bi dañuy yokkaat beneen 10 kilos maintenant on passe à 60 léegi nag on peut diminuer les répétitions. On passe de 10 à 7 répétitions maintenant. Top. 1 2 3 4 encore 5 encore champion 6 et 7 excellent. léegi on est à notre 3e série léegi dañuy dem 4e toujours dañuy yokkaat charge bi on passe maintenant à 80 kilos toujours on est à 7 toujours 7 rek. On va faire top 1 champion allez encore 2 encore 3 encore 4 champion 4 5 champion 5 6 encore 7 c'est bon on s'ouvre
léegi pare nañ ak les Smith machine. def nañ squat barre guidée. léegi nag rectification bu ñuy def bu góoy on va montrer les erreurs à ne pas commettre. ak lan lañ koy defee. léegi topp demal position ñu def démonstration jarul kii demaatal position squat montel léegi la barre duñ ko teg fii parce que boo ko tegee fii day métti sa cou bi mais laa lañ koy teg là ci partie bi au niveau du dos et du trapèze là angle bi lañ koy teg moo koy supporter tegal demal tegal barre bi là léegi dañuy décrocher mu jug léegi bu jugee fii tamit ouverture tànk yi dañ koy ouvrir nii léegi les genoux vers l'extérieur tànk yi nii lay orienté woo nii vers l'extérieur pour sécuriser les genoux. léegi fii dañuy gainer au niveau du dos léegi mais loxo yi fii dañ koy tourner carrément ba mu aligné ak fii. waaw comme ça on aura la bonne exécution wàccal benn. ok c'est bon champion. lii mooy les normes à respecter pour faire squat bu baax au niveau du Smith machine. léegi maintenant on va passer au super squat comme ni ko américain yi wax ak squat. léegi maintenant on a chargé fii chargé on a 15 et 15 on a 30 kilos mais là 30 kilos. léegi squat bi ñu doon def sànq boo xoolee moom it day travailler le quadriceps et les ischios en même temps léegi fii super squat bi aussi quand on est là on travaille plus les quadriceps position bi ñu jël mais y a un levier là un levier de sécurité léegi moom ngay décrocher teg ko léegi on décroche toujours gis nga position des jambes toujours vers l'extérieur acc ñu wàcc top tu vois. Le quadriceps, comment il est sollicité. On y va encore, top, champion. Le quadriceps, comment il est sollicité. On voit carrément les muscles. On a le droit fémoral, le vas interne, le vas médial et le vas intermédiaire. Nous avons 4 muscles, nous avons fait 6, 8 et 10 champions. Les leviers, là. Tu poses en toute sécurité. Ok. On augmente la charge, mais 20 kg de plus, de tout côté, 20 kg. Là, ñaar 20. Là, on était à 60 kg. On était à 60. On passe à 100 kg maintenant. Il demande même position. Maintenant, on est à 60 kg. Top. On y va. Top. 1, 2, 8 champions, encore. Et 10. Nous regardons les vieux. Top, c'est bon. On va augmenter encore 15 de deux côtés. On passe maintenant à 130 kg. Allez, maintenant, toujours. C'est ça. On y va. 3, 2, 1. Top. 1, 2, 8. Encore. 9. Ben. Encore champion. Ben. Et 10. C'est bon. Tu vois. On est à 130 kg.
On peut atteindre les 150 kilos. On augmente encore 10 de l'autre côté. Là, prends les deux. 10. On passe à 150 kilos maintenant. C'est pour intermédiaire, pour débutant. Puis pour confirmer. Qui se sont confirmés, montant qui est déchargé. Mais vous faites un débutant, vous avez un charge léger, des charges légères pour contrôler le mouvement comme il faut. Allez, on y va encore. 3, 1, 3, 7, 9, et 10 champions. Allez, c'est bon. Les positions bien ramenées. Carrément, tu es en sécurité. Mais il y a une autre position on travaille en même temps nous stimuler les fessiers. Parce que quand les jambes sont bien faits, il faut que tu faire les fessiers. Muy góor muy jigéen mu xam ne dina mën a am benn taille bi nga xam ne day affiner taille bi nga xam ne tamit day comment on dit day ànd nga bañ a am déséquilibre. Léegi on va changer de position maintenant dañuy nekk là devant en face ñu ngi ci kaw estrade bi gën a yokk tàngi ci kanam mu ne stimuler en même temps les fessiers. Mais exercice bi on le recommande nañ ko plus les filles parce que filles ci lañu gën a mën a travailler seen fessiers. Allez, on descend, ok. Top. 1, 2, mon gars. Encore. Là, on voit que l'amplitude du mouvement, fii lañ nga koy gën a amee. Sànq mënoon am amplitude du mouvement bi. Maintenant là, on passe à 45 degrés voire moins de 45 degrés. Fële machine bi moo ñu doon contrôler ba nga xam ne 90 degrés lañ mën a yam. Léegi on a terminé avec le super squat ou avec squat. Maintenant dañuy ñëw ci leg extension bi. Leg extension bi nag boo xoolee moom dafa am particularité parce que il travaille les quadriceps yi lay liggéey. da koy liggéey carrément. Il travaille les 4 muscles comme le droit fémoral, le vas latéral, le vas médial et le vas intermédiaire yëpp da koy liggéey. Mais am na beneen muscle bu nekk fii aussi boo xam ne moom la ñuy wax le sartorius moom c'est un couturier moo ñëw muscle yëpp mu def leen nii comme ni ñuy wax da leen a ñaw mooy le couturier. Allez ñu yegg ñu xool ñu def démo bi léegi machine bi boo xoolee tu es à l'aise da ngay toog tu es sécurisé machine bi moo la sécurisé moo lay orienté. Mais là il y a des numérations. dañ ko numéroté c'est numéroté léegi ci waa angle boo ko bëgg amee de 1 à 11 ici aussi de 1 à 3 yaay xool selon yow amplitude bi nga bëgg a am ak mouvement bi noo ko bëggee nga numéroté ko. Léegi là on passe de 1 on est à 1 puis on est 2 léegi fii nii boo xoolee charge yi sa côté lay nekk tu es à l'aise pour ça changer. On commence avec charge bu légère ñu dem acca. Mais benn rectification ñu dem acca topp 1 2 3 nga fa téye benn temps bu ndaw 2 secondes ok 4 5 et 10 allez on change. Léegi mën nañu yokkaat charge bi maintenant on passe à 60 kilos on y va topp 1 2 3 4 et 5 encore 9 une dernière 10 champion. On peut augmenter maintenant on va aller à 80 ñu xool top 1 2 3 8 et 10. C'est bon champion. On termine avec ça maintenant. 100 kilos. Top. 1 encore
2 champion 2 encore 3 bu mu laal éviter muy laal parce que loolu buy laal rek day casser tension mécanique bi encore 8 et 10 c'est bon maintenant rectification fii comment faire le mouvement demal extension léegi les orteils toujours da nga leen plier là comme ça on reste comme ça toujours pour ñu mën a am fii tension bu ñu gën a bëgg chaque instant quand on est toujours comme ça dañuy exercer benn tension au niveau des quadriceps tout au long du mouvement c'est bon allez on change maintenant on va passer on a terminé avec le leg extension DJ sa kaw lañ jëm si de non maintenant maa ngi leen stocké rek ci yéen laa nekk nii. on y va avec man gâchette bi moom laay wax le Graal ci moom c'est la meilleure quoi ci moom la ñuy wax press leg bi lu tax mu am particularité on peut travailler les 3 voire les 4 parties des jambes voire les quadriceps. On peut travailler les ischios avec, on peut travailler les solaires, communément appelés les gastronomiens, communément appelés les mollets, et les solaires, en dessous des mollets. Léegi dinañ leen wan comment travailler tous ces muscles avec le quad, avec le press leg. Léegi on va monter les charges. On commence avec 30 de chaque côté. Ça fait 60. incha allah am na xaw ma nag parce que dina ci am solo am naa benn dama la lu nëbbu dama ci doon liggéey rek am naa benn chaîne YouTube bu bees ñu ngi fii daal chaîne bu am solo la gars yi ngi koy seetaan bu baax. alors on y va. incha allah daal bu fekkee intéressé na leen. machine boo xoolee du ñëw jël charge yi mën nga ko defee ci kaw mën nga am ci suuf. jël ko en direct après. selon yow fan nga mën a yem. seetaan léegi on y va. incha allah. top. fii waxtaan ak gars yi rek. naa benn descend YouTube bu bees. encore. 1 2 mu yor tuuti 3 4 5 6 7 8 9 chaîne bi moo nekk noonu. benn émission moo et 10 champions. même Pablo. Allez, on s'est échauffé avec le press. Maintenant, on va augmenter la charge. On passe moo koy filmé. de 60. En direct. Maintenant, on va mettre 40 de plus pour passer à 100. Mais 20 et 20. De 20. Ouais, de 20 ou bien de 15. Maintenant, on a 50 de deux côtés. 50 de deux côtés, ça te fait 100. Allez, on y va. Toujours, bon, on est toujours. On est là. Tu vois le terrain là. Et moitié tant que tu finis, l'autre moitié là. Là, on travaille les deux, l'ensemble des jambes. Allez, on y va. Encore. Top. 1, 2, 3, 4, 9 et 10. Champion. Augmente encore 15 des deux côtés. Oui, des deux côtés. 15 des deux côtés. 15 des deux côtés, on est à 130. Il est en charge, 15 de deux côtés, ça fait 30.
Allez, on y va, top, champion. On est à 130 maintenant. 1, 2, 3, 4, 8, 9 et 10. C'est bon? Maintenant, on passe à 130. À 100. On augmente les 15. 2 15 encore. Lourd. Maintenant, on est à 160 kilos. 160 kilos. On y va. Top. 1, 2, 3, 4, 8, 9 et 10. On a encore 22 de côté, ça nous fait encore 40 plus, ça nous fait 200 kilos maintenant. On passe à 200 kilos. Top, champion, top. 1, 2, 3, 4, 5, 10. Allez, stop, champion. On ajoute encore 10 des deux côtés. On voit les presses, quand tu es confirmé, tu peux aller chercher ses limites, charge jusqu'à que tu atteignes ce RM. Tu n'en peux plus. Parce que c'est sécurisé, parce que la machine, d'aller orienter, il y a un confort. Maintenant, on a un risque de blessure, mais ils sont minimes. Donc maintenant, on est à 220 kilos. Top. 1, 2, 6, 8, 10 champions. On augmente encore. On va voir si il va atteindre les 300 kilos ou bien les 270 kilos. On augmente encore 30 kilos, ça nous fait 250 kilos. 250. Quinze kilos encore, 15. Ça est là. On passe à 250 kilos. Mais là, il faut que les débutants et les intermédiaires n'ont évité de charger des charges lourdes. Les sont pour les confirmer. C'est un élément que j'ai depuis presque 2 ans. Je sais ses capacités, je charger. D'accord, on y va encore. Top. 250, top. 1, 2, 6, 8 et 10. 250. On augmente encore de 10. On passe à 270. « 270 kilos. Désolé, ça m'a dit moi, 270 kilos. Presque 270. 2, 6, 7, 9 et 10. Ah, maintenant on va ajouter encore 15 pour nous 300 kilos. 300 kilos, c'est mon billet d'une vie. Ça va être un record.
loolu 15 la. Top, les gars, on est à 300 kilos. 300. Top. 1. 2, champion. 3. 4. 8. Et 10. Mieux quoi là, challenge. C'est bon, hein? Excellent. 300 kilos, champion. Mais c'est bon. On reste à 300 kilos. Maintenant, on va décharger la charge pour voir quelques clarifications wala éclaircissement pour ñu dimbali nit ñi nga xam ne ñu ngi koy def presse bi ñu wan leen bu ngeen bëggee liggéey les différentes parties de la jambe wala bu ngeen bëggee aussi ngeen xam lan mooy sécurité bi lan moo lay sécuriser tamit loolu dañ ko ci expliquer waale pour dimbali suñu clients yi ak les personnes qui nous regardent. ok bàyyi léegi ñu bàyyi chargé noonu ñu bàyyi leen si des ñu bàyyi loolu. on y va top. léegi sax woo naa ak machine bi mën nañ cee liggéey les différentes parties de la jambe léegi bu ñu ko tegee ci digg bi nii ligne bi boo ko xoolee da ngay teg moitié tànk bi fii moitié tànk bi fii léegi ñu pousse benn mbay benn rek ñu mën expliquer suñ poussé benn nii là on travaille en même temps les quadriceps les ischios un peu les mollets et le solaire léegi ñu charge ñu teg léegi là. bu ñu indee tànk bi fii ba mu des talon bi ñu dem là on travaille les ischios on koy sentir ci ischio-jambier yi léegi damal puusal toog on travaille les ischios c'est bon bay ñu teg léegi bu ñu tegee la pointe des pieds ci bas bi ñu buux toog mbay encore là on travaille le quadriceps et les mollets en même temps et le solaire. léegi lii lañ leen bëggoon wan mais am na benn détail bu am solo boo xam ne war nañ ko xam mooy bu ñuy def extension de la jambe bu ñu def extension complète parce que bu ñu defee extension complète de la jambe moom mooy yàq suñu genou yi ñuy gise là on risque de détruire le cartilage ñu am problème genou léegi bu ñëwee fii dañuy génne demal laa tëb ñëwal laa on génn daa ñu bloqué on génn sécuriser nañ. tu vois lii mooy li ñu leen bëggoon wax ci machine bi allez c'est bon léegi on passe maintenant au cœur leg moom ischio-jambier yi lay liggéey mooy l'arrière des cuisses lay liggéey on commence par 30 kilos. On prend soit 40 kilos, ñu dem bu ñu demee 30 kilos allez top on descend ok léegi fii boo xoolee mu ngi dem bu baax aja ñu demaat 4 excellent encore excellent tu vois xooleen biceps fémoral bi ak semi tendinam bi ak semi membrane bi nu ñuy defee exécution bi da nga xam ne ischio yi ñoo ngi leen sollicité bu baax a baax allez 10 champion on augmente maintenant ñu passer on est à 35 maintenant à 35 kilos on y va encore ay champion top 1 2 4 8 et 10 c'est bon maintenant on passe à combien à 45 champion bi dafa mel dafa commencé sonn de tànk yaa ngi changé c'est normal
fi yegg demoo ba am échec musculaire rek musculation bi des na parce que échec musculaire bi la ñu wut ci musculation moo ñu wan na ni carrément on a bossé allez on y va encore toog allez ñu dem damay la loxo tuuti encore ñu dem deux encore 3 8 champion encore et 10 tu vois on commence à sentir que mu ngi am échec musculaire kon ça se voit que ni moo ngi dem léegi on continue 50 kilos ñu xool là on va atteindre l'échec musculaire échec musculaire moom boo demee ba mënatoo rek xam nga ne yow atteindre nga sa échec musculaire top on y va une ñu dem deux trois commence à démissionner quatre il démissionne 5 encore maintenant là il a démissionné atteindre l'échec musculaire là on a sollicité carrément léegi jambe bi noo gisee tey séance jambe bi avant boobu sax on va faire des éclaircissements ci mouvement bi là comme bi ñëwal moo xool exécution ni ñu koy defee la bonne exécution comme ni nga doon def moom boo xoolee maîtriser na exécution bi parce que c'est un confirmé fii le travail se fait instant bi nga xam ne muscle bi mu ngi def extension mais pas flexion bi mooy liggéey bi fii partie bi bu koy def mën na gaaw dama topp day gaaw mouvement bi day gaaw fii parce que nekkul ne instant bi ci flexion bi la liggéey bi nekk mais booy def curl rek ci extension bi lay tàng bi di liggéey fii day yéex mooy extension bi day yéex wàcc bi day yéex la descente day yéex fi day ischio yi di liggéey day c'est bon à savoir fii day yéex ñu yëg day gaaw parce que boo xoolee musculation dafa am lu ñuy wax 3 phases yi dafa am la phase concentrique excentrique et isométrique boo xoolee fii instant bi fii liggéeyu dara mën nañ ko jàppee la phase excentrique là mu wàcc nank instant yi c'est la phase concentrique mu ngi contraction léegi nag temps bu ndaw bu mu def fii temps de latence bi nga xam ne mu ngi koy def muy ñëw moom la ñuy wax l'isométrique la phase isométrique léegi nag lu ci am solo mooy musculation dafa am lu ñuy wax TNT TST temps sur tension nekkul da nga ñëw ceg te non mouvement bi day lent du élan day wàcc di yéeg nga xam ne da ngay maîtriser les 3 phases excentrique concentrique et isométrique lii am na solo léegi ñu terminer ko par chaise anglaise def toute statique nga xam ne dañ koy terminer séance bi léegi yow Mbaye nañ dem na le xam naa ne sonn nga mais séance bi jar na ko on voit que ces jambes instant yi dañoo gonflé léegi instant yi am na hypertrophie musculaire mais li nga xam ne lan lay tudd lii di jour waaw boo entraîné salle ba pare muy funki wala nga yegg seen kër mu rees tuuti lii la ñuy wax la congestion waaw parce que dara ji moo fi daje instant yi congestion boo génnee tuuti ba 30 minutes affaire yi commencé wàccaat rees tuuti ok ñëw bokk moo ci ne sos jànka famille mais ñoom jàpp nañ ne sama Pastef ak sama topp nee nañ sama bëggu mbokk wàcc ak sax sama ci organisé woon benn natt boo xam ne dañ ko doon def la 15 ak la 30 yëpp ko comme tout daan jot ne dañ koy dajale mu nekk juróom fukki junni ma daal di sotti ko ci 30 secondes bokk ci yëf yi rek bu dee 5000 ngay natt mu wàcc 30 secondes encore bu dee 15000 nga doole bu dee 10000 nga doole encore soo ko bëgg bu ma sañoon gën a waxtaan ci sama tour bi encore 10 secondes champion 10 secondes wala ki toog ci man war a tuur dina ko waaw wax ñu ko war a wàcce 2 1 ay topp c'est bon waxtaanu mucc ay ku mel ni leemu ñam waaw noo gisee séance tey bi waaw ginnaaw bi ma leen di wax keneen koo xam ne kontaan naa ci trop si émission bi macha allah séance bi neex na trop macha allah di la kontaan yooyu bu baax a baax ndaxte bu la neexoon tey jii bëri naa fi ay morom wala ñoo xam ne si course mooy sunu coach moo ñu yor fii nii ñuy kontaan ci moom baax a baax mag ñuy teg si accès yu normal sax su la neexoon tey nii mën na taamu keneen mais comme man la ci taamu tamit may kontaan ci moom bu baax a baax a baax macha allah séance yi neex na trop ñoo ngi kontaan ci moom bu baax a baax. jaay champion kii mooy champion Mbaye waa léegi émission bi xam naa ça tire à sa fin incha allah prochainement
dinañ revenir ci yéen defaat beneen séance jëlaat beneen groupe musculaire travailler ko wan leen comment lay travailler def séance bi complète ba pare wan leen rectification yi ñuy def ak lan lañ ci apporter pour plus de sécurisation pour permettre le client quand il est à la salle mu bañ a blessé wu le client quand il est à la salle mu xam lan lay def le client quand il est à la salle qu'il se sent en sécurité. C'était Coach Jules avec Sunu Vision Lady Jolof. Merci beaucoup.